alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi bi fàttali bu gàtt la rek ci li nga xamante ne mooy ñun ñi ñëpp tey muy man ak yéen ku ci nekk mës nga am na ñoo nekkaloon ci kaw suuf tey newuñu fi tey yàlla jël na leen moo xam sa yaay moo xam sa papa moo xam sa mag moo xam sa rakk moo xam sa xarit moo xam ki nga xamoon koo xam ne yéen a doon lekkandoo yéen a doon naanandoo wala boog mës nga ko gis tey anamu newu fi yow yaa ngi ci kaw suuf waaye ñoom ñu ngi ci suuf waaye di fa dund leneen lu ñu fay dund nag moom mooy la jëm aljanna yàlla nañ ci yàlla boole wala boog la jëm safar yàlla nañ ci yàlla musal. moom moo tax mbokk yi nañu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala nañu tuub moytu lu xaraam sori lu xaraam tuub jaamu yàlla kese bañ ko bokkaaleeg dara. naam ku ci am nag mbokk bu gaañu am na ñuy laaj naka lay ñaanalee sama yaay naka lay ñaanalee sama papa mooy na nga moytu bokkaale moytu bidaa dellu ci borom bi subhaanahu wa taala saa yoo jullee saa su ne rek nga ñaanal sa yaay wala nga ñaanal sa papa mën nga wax allahumma bu dee sa papa wala boog sa rakk bu góor wala boog sa mag bu góor wala boog sa kenn koo xam ku góor mën nga ne allahumma igfir lahu warhamhu allahumma igfir lahu warhamhu. boo mënee nag yeneen ñaan macha allah yoo xam ne ñëw na ci sunnat loolu lii dama ko wax pour mu gàtt rek ñoo xam ne mënuñu wala boog jànguñu pour ñu mën koy répéter allahumma igfir lahu warhamhu. bu la neexee nga yokk ne allahumma igfir lahu warhamhu wa aafihi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' mudxalahu waghsilhu bilmaai walthalji walbarad wa naqihi min aldunubi walxataaya kama yunaqa thawbul abyad min addanas. donc pour gën la yombal tamit dama la naan dellul ci téere bi nga xam moom moo tudd xisnul muslim moom mooy la citadelle du musulman di nga ci fekk ñaan bi ak yeneen ñaan bi dama ko gàttal sax. bu dee ku jigéen la moo xam sa yaay la wala boog mu nekk sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala ku jigéen koo xam nga ne allahumma igfir laha warhamha allahumma igfir laha warhamha allahumma igfir laha warhamha wa aafiha waafu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' mudxalaha ba ñaani jeex. donc dama lay delloowaat ba léegi ci téere boobu noonu mooy xisnul muslim téere bu tuuti la am na en arabe am na en français am na en phonétique nga liir ko jàng na la ko jaral incha allah taala ndax nga mën a ñaanal say mbokk mën a ñaanal say xarit mën a ñaanal incha allah jullit ñi. donc su dee ñu bari ñoo gaañoo nga bëgg a ñaanal da nga allahumma axfir lahum warhamhum waaw wala nga ñaanal jullit ñëpp ne allahumma axfir li jamii mawtal muslimin allahumma igfir li jamii mawtal muslimin warhamhum wa adxilhum aljanna ya rahmaanu ya rahim. donc ba léegi dellul ci téere boobu incha allah waa téere boobu di nga ko ci fekk ñaan yi nga xamante ne moom mooy ni ñuy ñaanal ki nga xam moom mooy néew ku gaañu incha allah taala. lii benn cheikh la mooy nettali mu ne kenn dafa ñëw ñu suul yaayam ba ñu suulee yaayam ndeysaan mu taxaw ci ndeysaan ci bàmmeel bi ba ñu suulee ba pare taxaw noonu di ñaan ndeysaan di ñaanal yaay ji naan yàlla ndeysaan kii kat sama yaay la yàlla kii sama yaay la te dama kaa yërëm bëgg ko te nag sa yërmande moo ëpp sama yërmande yow yàlla sa mbëggeel de moom moo gën a yaatu sa mbëggeel yàlla kii sama yaay la yërëm ko nga daal di koy leeralal bàmmeelam. mën nga ñaan ci wolof mën nga ñaan ci pulaar mën nga ñaan ci joola mën nga ñaan waaye lu fu ëpp barke mooy nga ñaan comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanee. bu dee mënuloo ko nag nga ñaan comme ni nga ko mënee incha allah en attendant ngay dem jàngi naka la yonent sallallahu alayhi wasallam doon ñaanee incha allah. mu ne yàlla kii kat sama yaay la dama ko bëgg yërëm ko te yow kat sa yërmande moo gën a yaatu te yow yaane nañ la ñaan nga may yàlla yërëmal sama yaay nga leeralal bàmmeelam jéggal ko ay bàkkaaram yàlla taxawal dëgëralal làmmiñam ci laaj yuñ koy laaj ndax ñetti laaja nga fa te ñun ñëpp dinañ ci jaar muy yow taalibe bi muy yow sëriñ bi muy yow yaay muy yow papa ñëpp lu ñu lay laaj mooy man rabbuka kan mooy sa borom. nañu xam yàlla nañu xam yàlla yàlla nag boo ko bëggee xam da ngay tegu ci yoon xam-xam waaye nag nga dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tegu ci alxuraan ak sunna ñu xamal la yàlla jàngal la afan jàngal la
naka la ñuy jaamoo yàlla donc dañ lay laaj man rabbu kan mooy sa borom man nabiyuka kan mooy sa yonent kooku lañ ñu laaj nañ ko xam keneen koo xamul mën na la bañ a lor waaye yonent sa sallam boo xamul rek dalay lor man nabiyuka kan mooy sa yonent maa diinuka lan mooy sa diine lislaam nag mooy li fi yonent sa sallam jàngale nee na ba mu ñaanee la yàlla yërëmal sama yaay ñaanal ko ndeysaan après ba mu delloo nee na dafa tëdd ndeysaan ci guddi si mu ngi gént yaayam gis yaay ji ak kanam gu leer nañ yaay ji naan kaan ay yow sama doom yàlla de yërëm na ma jéggal na ma yaatal na sama bàmmeel defaral na ma leer te dugal na ma aljanna ndeysaan ndax macha allah yërmande moom borom subhaanahu wa taala ndeysaan mais sabab loo ko macha allah ñaan bi nga ma ñaanal donc ku am ku gaañu au lieu que ñu fay nekk naan dañuy wàccee kaamil naan nañ ko jàngal dem bàmmeel ba nañ ko jàngal fukki hul wallahu ahad ak benn wala naan nañ ko defaral déedéet yoneen sal lu mu ñu jàngal mooy ñaanal ki gaañu lu mu gën a soxla mooy nga ñaanal ko allahumma ighfir lahu warhamhu yàlla na nga ko yërëm yàlla dëgëralal làmmiñam yàlla mais bul fa jàng alxuraan yonent bi defu ko sallallahu alayhi wasallam bu ko def saxaaba yi defuñu ko bu ko def ay wàccee kaamil ay naan noonu nañu def léeg-léeg lii ay 40 jours mooy dëj ya wala xawma 30 jours yooyu yëpp du sunna luy sunna mooy na nga ko ñaanal loolu la ñu sam mooy nga ñaanal ko ngay góorgóorlu di julli ci waxtu saa yoo jullee ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm yàlla incha allah dina nangu ñaani comme niñ ko déggee noonu incha allah taala mbokk yi moo tax kon lu gën a wóor daal mooy def lu yàlla jàngale waa lu ñu yàlla digal ak lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu daal ñuy boole ci ay xaritam yërëm ñu ñun ak suñuy wayjur ñëpp yàlla nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna bi gayri xisaabin wala iqaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh